inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikhu l-mawtu faqad waqa'a ajruhu ala Allah inna allazina saarahu li xidmati falahum ad-diyaara wastal jannati. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki jullit yi bokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu surtout Sëriñ Habibullahi moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak ci turu mboolem waa Touba ca kanam. Sëriñ Habibu di yëkkati kàddu ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi fi nekk Sëriñ Touba moom mi nga xam ne liggéey bii nu nekk di ko liggéey moom moo nu koy liggéeyloo. sun borom mi dogal nag dogal ci ab dogalam tey jii am lu xew ci biir liggéey bi xew ci ñooñ liggéey bi di ay bokki taalibe yoo xam ne dañoo jugoon jaayante ak Sëriñ Touba ñëwoon ànd ak nun di liggéeyal Sëriñ Touba bi yàlla dogalee nag nu ne ci liggéey ba sun borom mi nga xam ne lu am mooma te sañ te man tey def tey dindi te kenn suñu ne ko lu tax nga def mu def ci coobareem ak kattanam ak sañ-sañam jëfandikoo ci ay jaamam la ko ca soob te muy lum sañ te du tàggu kenn te waxoon na ko ba yàgg nag kullu nafsin saa'iqatul mawt allazi xalaqal mawta wal hayaata. kon mbir la moo xam ne mu baaxoo am la dikkiin yi nag mooy wute ak saa yi muy dikk ak ni muy dikkee bi yàlla dogalee nag mu am ci takkusaan bi nu woo Sëriñ Habibu nu bokk toog nu xamal ne nu am nañu yàlla wàcce ab dogal ci seen kaw booba sax xëj na dogalu faatu ak séegut waaye dogalu jëyee ak si na fan ko yëgee tàmbali di ca ñaan nis ku si la nu woo xamal nu la ca xew booba itam la nga xam ne moom la ab jaam man daal dinañ koy tàmbali def muy jug dem ci ki nga xam ne mooy sunu kilifa di Cheikh Mouhamadul Muntaxa yëgal ko ko bi nu ko waxee li mu njëkk a waxe mooy ñooñu dañoo saxit mooy ku dee ci xarab lislaam boobu kàddu rek doy na sëkk dañoo saxit la wax joxe ak ñaan yóbbante nu ci seeni bokk ak ñaan yóbbante seeni bokk dalu xel yóbbante nañu seen bokk massawu yóbbante nañu seeni bokk am njaal ci kaw loolu nag Sëriñ Habibu ak waa Touba ca kanam gépp di ci yëkkati seen kàddu ginnaaw boo xamante ne ki moom liggéey bi moom dem nañ ko ba yëgal ko li xew ba noppi. Touba ca kanam di xam la ne li xew day moom yàlla suñu borom moo ko xewal te di ko xewal ci ku mu ci nun ci waxtu wam ko sàkke ndax ku ne ba mu la bindee la bindaale sab dikk kenn ku nekk bis nga fii nikk alhamdulilah bi alamin nag ñii seen bis dafa agsi waaye mu agsi ci ak seen wu taw feexe ak seen wu ànd ak ndimbalul yàlla ndax xëyal Sëriñ Tuubaa sa bakkan des ca mëne su ta ëpp yaakaar amee su am yaakaar ju ëpp fañ jëm kon mbir la mu diis mbir la mu bette mbir la mu metti waaye nag mu sante ko yàlla ndax kenn du wees sa bis suñ demee wutoon ci nii it danañ demee ci neneen waaye bisub dem moom kenn du ko weesu li kulli ummatin ajal fa isa jaa ajaluhum la yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun kenn ku ne sëb dig du avance minute du retard minute waxtu wa dig ba agsee képp ca ngay faatu ku mu ci noonu rek loolu lay nikk kon ñoom seenu dig dafa teew alhamdulilah bi alamin nag ba mu teewee ci fekk leen ci loo xam ne mënee suta faatu ci lu ko gën mënee suta faatu ci lu ko ëpp yaakaar ko mënee suta faatu ci lu gën liggéeyal Sëñ Tuubaa kon ñi nga xam ne yàlla dogal lii mu dogal ci ñoom noonu day ay jaam rek lan dañuy delloowaat lépp ci yàlla mooy li ma ubbee te suñu borom wax ne lu dal seen kaw na ngeen ko wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waaye nag laaye jooju ma ci teg nga ne suñu borom daa wax ne képp ku génne sa kër dox wuti yàlla ak yonente bi di def loo xam ne yàlla képp a tax ak yonente bi ba faatu fekk la ca la nga bëggoon am nga ko ndax da nga jot sab yoon Sëriñ Tuubaa itam wax ne suñu borom ñëpp ñi nga xam ne gaaw nañ buñ ma wootee di ma liggéey danañ gaaw jëm ca liggéey ba na nga leen defal ay kër yu bari ci digg àjjana kon nag ñii suñ xel dal na ci ñoom ndax kat ay jàmbaar lañu woon moo leen taxa seen bakkan des ca
kon ñi nga xam ne ñooy seen wayjur ñu ngi leen di mastaw ci turu sëñ Abibu ak turu waa Touba Ca Kanam gépp di ànd ak ñoom tiis wi di leen xamal ne bay boo seen xel dal te seen njort rafet te xam ne liñ bëggoon ci seen doom yi de moom yàlla defal na leen ko ci ndax sëriñ bi moom képp ko yàlla booleeg moom am nga tawfeex waaye liggéeyal sëñ Tuubaa nga ne ca biir liggéey ba sa bakkan des ca loolu moom ndimbalul yàlla moo koy maye tawfeex ju kawe moo koy maye waaye yombul ñëpp kon ñoom gannaaw dañoo xëyaloon sëriñ Tuubaa yàlla suñu borom mi wàccee fekk leen wàccee leen ci toolu sëñ Tuubaa ah ñooñu sant yàlla bu baax la ñuy def ci ñoom li ñuy wax de xëy na dañ yàlla na sunu mujj rafet daal ba mel ne seenu mujj bakk sëñ Tuubaa loolu rek lan ci mën a dolli waaye mujj ju rafet mënta weesu xaatoo ci toolu sëriñ bi ndax bari na lu ma koy wax ci bis boo xam ne dafa toog njëriñ ba guddi mu jekk-jekk génn waaxu ba ci ay armeel yu newoon ci ginnaaw mu taxaw ci fekk bi mu ne tëll bunt bi am na ku jox satale gi mu ŋàbb ko fekk mag ñi dañ daan def bu kenn day boof ci bunt ndax duñu xam bunt bu muy génne am ko mu jox satale gi waxu ko da di waaxu rek mu topp ci satale gi ba mu dem ba wër armeel yi ba noppi taxaw ne ko ana kii kooku ku ñuy wax suñu Omar Diba la mu ne ko mën a Omar Diba mu ne ko xanaa armeel yi moom ñiñ fi suul kenn ko mas a liggéeyal wala kenn ku mas a liggéeyal ku mas a liggéeyal nekku fi armeel yi ñi ñu fi suul xanaa kenn koo mas a liggéeyal wala ku mas a liggéeyal ku mas a liggéeyal nekku fi suñu Omar Diba ne ko ah loolu day mbàkki kumba sama mu ne ko armeel yi de ku mas a liggéeyal nekku fi ku mas a liggéeyal ku mas a liggéeyal nekku fi ndax seen yuuxu yi moo taxoon mënatumaa nekk ci sama kër gi waaye bi ma fi tegee sama tànk lañ leen jéggal armeel yi suñu Omar Diba ba mu xëyee ñam ko laaj dañ ko ne ay séeréer yu tuubut lañ fa daan suul xamuñ jullit buñ fa mas a suul kooku nag kon ku ko nekk ci toolam ba faatu fekk la ja ah sam xel war naa da sa njort war naa rafet seen i way jóge itam seen xol war naa sedd ci li seen mujjug doom yi ndax bu ñu fi nekkoon nit kat xamuñ nu ñuy mujjee ak ñoom kon fii yàlla mujjee ak ñoom sëñ Tuubaa mujj fee ak ñoom ak mujj rafet mënu ko weesu kon ñi ngi leen ci mastaw di ko bokk ak ñoom waaye di leen xamal ne na seen xel dal te seen njort rafet ndax ñaanu sëñ Muntaxaa gii ñu am kat amaane sax buñ demee wuti woon nii duñ ko am te ñaanal na leen seeral leen ne dañoo sax it te ko fi nekk sëñ Tuubaa moom lu mu wax yàlla fekk ko ci kon nag alhamdulilah bi alamin lañ ciy teg di leen masaw di leen xamal ne Touba Ca Kanam fas na ko yéene ànd ak yéen ci lépp ànd ko ñi nga xam ne ñooy seen i mbokk ñooy seen i wayju ñooy seen i jege ñaale Touba Ca Kanam fas na yéene ànd ak ñoom taxawaay bépp taxaw leen taxawaay ya ca wax di xam le ne liggéey bi itam biñ koy def yàlla dogal na biñ sëñ bi joxee ndigal daf noo boole woon ak sëñ basum sëñ Abdou Khadre ñu jaar fi ñu war a jaar fépp ba agsi fii biñ nga xamee ne yàlla dogal nañu agsi boo xam ne tëli la waa asawun ñoo baaxoo di ko gas duñ ko laal ñoom ñoo ko gas biñ ko gasee ba noppi ba ñu xam ne liggéey bi daa war a wéy ñu war a wéyal liggéey bi ñëw nekk ca la dogal bi agsee waaye ñu xam ne dogal bu yàlla la waaye du càggante kenn ci ñi seq liggéey bi ab dogal nag moom faw bu jotee day agsi rek dogal moom faw mu dog yàlloonte xamees ko yàlloonte ñàkk koo xam waaye bis bi moom bu agsee faw nit ki dem loolu rek moom te suñ borom jaarale woon ko fii te nag leen a dimbali képp tax nag ndax buñ nawtoon a am ndimbal duñ faatoo ci tool bi sëñ Tuubaa kon loolu ñu xam le ne ak càggante waralu ko ndax ay machine na ko doon gas te gas nañ ko gasin woo xam ne tegu na ca yoon wa nga xam ne moom la seen xam-xam laaj ñu war koo def waaye nag yàlla miy dogal moom moo dikk ko dogalam buñ demutoon foofa it dem feneen nit demee na nu ne nit dem na ci lu ne nit tellu na fu na dem waaye dem ci daal dem goo xam ne fu mu demee ñu ne daa xëyoon ci toolu sëñ Tuubaa faatoo ci daal googu dem moom yàlla na ko yàlla tawfeexi la te mu yeex te ñu yàgg fi yàgg leen ñaanal di masawu ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp di jéggul